ndaga dun ni role ke tamu nga manul ci subhanallah baraka ndabota Touba Wulli ay sa dam ay sa dam ba Touba Wulli ndamu nga manul ci nak sala ji role ke dala ka dim sunku dun non sala ji assalamu alaykum ndamu yorobo dambalati madina ya koy madina ko ndaka ku ya ni role nga su ko ndewul la ku ya ndam nga ma no la ci wala fa dia ko nda du su janka ko ku ya ni role ke sal yi ron bara wala ke su ko tin ndewul ah mo nga ma no la mo ndi wa alaikum salam ndemo ajabu ci kan su tu kon ni ndemo nga ma no la tin kadun ndi assalamu alaykum wa alaykum salam ya ndam yaay jaatalati ñakoy madina ndam nga ma nolati ka ku yañ role sun ko ndi ko sa na dara met wul musa kunda ndam ku yañ dir laati wala mun na malam ko ha okay ndal mu ko to malati ku yañ dir la ko to ndal mu wad tam ban jaara su ko Okay. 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 Mon sal di rot journal ko yanne ko yanne ikam ne ko kel fos muso yo muso aha ne ko ndara ma muso toure ndem ka sal di rot ke ko yanne rot ikam ne ko me ko yanne nde muso muso yo wa alaikum salam ndara ma fanta toure moda ko ngul ndara sal di rot nga muso le sibi Walaupun mun na do ko manda ji ko fali manda ji ko ko manda ji ko fali ma kam ko tutarabu ko moye sonno mo fali ma soto ndali ma keso soto ala barbi jamaa men soto mbenin tasitanole ngayi takko